yéen ñi safoo ak kóolute di seetaan chaîne bi woy leen di ko seetaan ak di ko topp ndax seen cofeel mooy sunu mbégte te li gën a neex mi ngi ci sunu kanam. Tivaouane 7 TV. abonné wu leen ci chaîne YouTube Tivaouane 7 TV te tamit bu leen fàtte activer cloche de notification bi pour mën a recevoir bépp bataaxal bu ñu dugal ci heure bu nekk. yéen yaa leen nekk ñun daara Serigne Mame Abdou ngeen Serigne dimbali Babacar état Sy bi ñëw na ci bisu ngeen Oustaz joxante Modou Fall loxo àndandoo sunu xarit sunu Serigne sunu sopp liggéey Mame Abdou ensemble Serigne Babacar Sy parce que barke Seydina Muhammad Mame Abdou bu Serigne Babacar Sy macha allah Cheikh wuyul Abdoul Aziz waaw simila yére ndeysaan nee na moom mi mu sol lew na Abdoul Aziz Alé Ndiaye nee na ñun amuñu ku dul Alaaji Malick internet bi nañ ko jël moom Abdoul Aziz bu ñëw Fouta Cheikh Hadji Abdoul Aziz Seydil Hadji Malick mooy décoré Abdoul Aziz Alé Ndiaye ci juróomi téeméeri million tabarakallahu lii de macha xam général des Tidianes Cheikh Seydi Aboubacar Mouhamadou Mansour kontaan na ci macha allah njabootu Seydil Hadji Malick kontaan na ci macha allah waaye Mame Abdou macha allah sa baay bu baax Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz mi recteur université Mame Cheikh Seydil Hadji Malick kontaan na ci Mansour Diop bu sali di borom daara mi ngi toog anam yi ci bis yàlla yàlla fay leen Abdou yóbbu ngu mi Dakar ndeysaan li ci des bu jaaree ci yow ma Abdou jox ma ko ma indi la ko léegi Oustaz Modou Fall Abdou Aziz Alé Ndiaye ñu ngi saafonte macha allah Mame Cheikh na Cheikh Sarr sag la ci xadara bi Mame Abdou ko décoré jox ko mbubb moom ni ko jox naa la ko addiyee maamam nee na amul ku dul maamam. yéen ñi safoo ak kóolute di seetaan chaîne bi woy leen di ko seetaan ak di ko topp ndax seen cofeel mooy sunu mbégte te li gën a neex mi ngi ci sunu kanam. Tivaouane 7 TV. abonné wu leen ci chaîne YouTube Tivaouane 7 TV te tamit bu leen fàtte activer cloche de notification bi pour mën a recevoir bépp bataaxal bu ñu dugal ci heure bu nekk.